نادي وأقلامي لماذا يا ما همزة زيدان هوادان والغمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي mbokki julli yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bin sante yàlla ca nam gën a ware julli ci yonent bi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nam gën a selle di dolle ñaan waxtu wu nekk noyyi gu nekk ay ngërëm yi dotteekoo ci borom bi subhanahu wa taala jëm ci sunu yaakaar yi tey ak ëllëg a cheikh ahmadou bamba dolle ñaanal itam sunu wasila muy sunu buntu ci Serigne Touba maam Cheikh Issa Diène ngërëm yi dul dagg di bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi tedd yi ñi ci barab bu tedd muy néegu bi yàlla ci waxtu wu tedd ci bis bu tedd di sangu bis yi ci waxtu wu tedd woo xam ni bokk na ci waxtu yi gën a màgg waxtu yi nga xam ne ci nangu ñaan ñuy fas yéene joxe ci kanam faratay borom bi muy julli àjjuma. ñu am mbégte lool ci weeru tedd wi nga xam ni ci la nekk muy weeru safar ñu gën koo miine ci gox yi weeru màggal ñu leen ci ndokkeel ci sunu xol di leen ci ñaanal di jiital ci ñaan gi a cheikh Muhammadul Muntaxal Bachir mi toog jataayu Serigne Touba suñ borom may ko fan wu gudd lool ànd ak wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja Serigne Touba yàlla may ko mu àggale ko ak sagoom ànd ko mboolem taalibe yi noonu leen koy ñaanal itam xalifa maam Cheikh Serigne Abdou Latif Diène suñ borom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér ak mboolem fu kilifa diine nekk ci réew mi ak bitim réew ak fu mboolem jullit nekk yàlla na yàlla dooleel ñu jàmm ak xéewal ak sutura ak tiraanga te yombalal ñu ak jaamu yàlla te saxal ñu ci te nangul ñu ko ci barkeb alquran barkeb yonent bi barkeb Serigne Touba. mbokk yi tedd yi ñu ngi ci weeru màgg xol yépp mi ngi jëm Touba bépp xol bu yàlla nekk tem xam Touba mi ngi jëm Touba bépp xol bu yàlla dogal mu xam Touba mi ngi jëm Touba. li ko waral mooy bis bu tedd bu màgg boo xam ni liggéeykatu yonent ba ka gën a yëkkatiku ka gën a màgg ka gën a kawe ci liggéeykatu yonent bi moo ko liggéey moo ko woote muy Serigne Touba. jaalani asnal xadim nee na yàlla moo ma def ma nekk ki gën a yëkkatiku ci liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba moo woote màggal gi mbokk yi waxtaan ci màggal gi la jëm. màggal Touba ndigal la loo xam ni ngeen ko xamee mi ngi bàyyeekoo ci Serigne Touba moo ko wax ci làmmiñam wu sell wa nekkulum junju nekkulum joxañ nekkulum digle te defu ko waaye moo ko wax ci làmmiñam wu sell wa ni ko doomam joxe Cheikh Abdoul Fadil moo ko digge tasriixan laa talwiixan Serigne Touba moo ko wax ju leer. kon màggal Touba ni ngeen ko xamee Serigne Touba moo ko diglee ñu xam ni mi ngi ko tàmbali ci atum 1918 ni ngi ko dégg ci sëñ Bachir Abdou Khadir yàlla na ko yàlla doolee sàmm wax dëgg yàlla sagum ko yoonu wurid la ngir yar ba ak jikko ja moo ko wax kera bi muy wax ci kanamu sëñ Mouhamadul Muntaxal Bachir. am na yeneen dat yoo xam ni yàgg nañ ko wax ci yeneen jataay mais tey du laaj ñu di ci guddal. kon Serigne Touba moo tàmbali màggal gi atum 1918 ci la tàmbali màggal gi. kon boo xoolee sëñ bi ruuxam gu sell ga mi ngi wuy ji boroomam 1927 kon jàppal ni sëñ bu mag bi màggal na màggal gi ñaata at
juróom benn wala juróom ñaari at sëñ bi màggal na màggal gi juróom benn at jàpp juróom ñaari at daan ko ànd ak taalibe yi kenn ku nekk di ko màggal na ko sëñ ba diglee woon gannaaw ba loola jàllee Cheikh Ahmadul Moustapha moo itam wuutu ko di màggal gi na ko sëñ ba bàyyee woon muy fu ab taalibe mën a nekk mu di ko màggal Cheikh Mahamadul Fadil ba mu ñëwee 1927 ci la woote màggal gi Touba Serigne Fallou Mbacké moo woote màggal gi Touba déclaration bi defoon ko dem ci YouTube bi da nga ko gis nee na dafa bëgg a ñëw dafa woote ngir ñu wuy si ko ngir lu ko mat am bis li ma koy leeral bari na lu ko mat am bis ca da doon leeral Tabaski ak la ko waral ak yeneen bis yi la ko waral ba ne lu ko mat am bis kon moo tax muy woote màggal gi kon Serigne Fall moo woote màggal gi Touba waaye cosaan li moo doon fu ab taalibe nekk fu ab jullit nekk di bëgg Serigne Touba mu defee ko fa mu nekk loolu sax yàgg nañ koo waxtaanoon na ci ak borom penc bi di maam Cheikh Issa Diène Serigne Fallou Mbacké bi muy woote màggal gi wax na ni liisoo na ci ak maam Cheikh Issa Diène ni da koo bëgg a woote Touba maam Cheikh ànd ci ak moom rafetlu ko am na yeneen kàddu yu ñu cay dool ni ko danaa wuy si te su ma wuysee ñëpp danañ wuy si loolu am na ñu koy nettali waaye li wér daal mooy liisoo na ci ak moom am na ñu wax sax moom moo ko junju ngir mu wootee ko Touba mbokk yi lu am solo la taxawaayu maam Cheikh Issa Diène ci kër Serigne Touba jëm ci ba fa sëñ bu mag bi nekkee ca njaareem ba fa sëñ bi jógee ci ay doomam sëñ Fallou daan wax sama baay Issa la daan wax ngir fam ko tegoon ci kawe ga ak màgg ga la ko waral mooy wëllëre wam sëqoon ak waajurum teddoo di soxna Awa Bousso loolu duñ ci guddal ngir waxtu yi kon Serigne Fallou moo woote màggal gi Touba waaye nag lu am solo la ñu war koo leeral ci jamono ji ñépp seen xol ak seeni xalaat mi ngi jëm Touba sëñ Fallou moo ñu woo nan wuy ji ngir jëmi Serigne Touba jaamoo ko yàlla sëñ Fallou dafa waxoon nag yàlla na ko yàlla doole ay ngërëm ak ki leer na ngeen wuy si woote bi ñu màggal bis bi Touba waaye ci sartub ay condition la teg kon condition yu am solo la képp kuy wuy ji mu man koo xam ku ko xamoon gën koo fàttaliku ku ko xamul woon xam ni Serigne Fallou mi woote Touba ngay wujji ngir jëmi Serigne Touba tegaloon na la ay condition ku ca jaar boo demee ca màggal ga da nga am tuyaaba ju kawe lool danaa ci ñëw kenn bu ñu waxtu maye moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jihaad nga aj nga umra am nga yool ba yooyu yëpp mi ngi ci biir màggal ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir incha allah bu ñu ci wax may danañ ko leeral waaye ngir am loolu lépp nag Cheikh Mahamadul Fadil dafa wax ni bi sharti an laa yakuna fihi munkar wala lay wala lahun ci sartub màggal gi bu fi kenn def lenn loo xam ni day nuru am fo day nuru lan lu mu sip day nuru lan ay caaxaan sëñ Fallou lii la wax bi sharti an laa yakuna fihi munkarun wala laibun wala lahun ñëw leen wuy si Touba ngir ñu màggal waaye ci sartub bu fi kenn def lu nu sib waxul lu araam de bu fi kenn def lu nu sib bu fi kenn def fo bu fi kenn def ay caaxaan mbokk yi nañ ci xoolaat suñu bopp dolli ci ni waaye na ngeen ko màggale bal asimuhu bi tilaawatil quraanil wa zikrillahi tabaaraka taala wa tilaawatil quraani wal xasaa'idi wa it'aami ta'aami lil fuqaraa wal masaakiini dolli ca wa ziyaaratul saalihiina wa maa jaraa majraahaa bàyyi leen léppi caaxaan lépp luñ sib léppi fo bu ko kenn andi ci Touba ci màggal gi waaye màggale leen ko ci lan jàng alquraanul karim màggale leen ko ci lan ci tudd yàlla màggale leen ko ci lan ci jàng alquraan màggale leen ko ci lan ci jàng xasaayid màggale leen ko ci lan leele aw ñam ci ñi ko aajowoo màggale leen ko ci lan ci seeti ziyaare ji nit ñu baax ñi muy sëriñ su sell su baax si màggale leen ko ci lan lépp loo xam ne ci yoonu baax wi la jaar sëñ Fall lii la wax allahu akbar mbokk yi kon tegal nañu ay condition yoo xam ne nee na képp ku ci jaar yaakaar naa mu am ci texek àdduna ak texek àllaaxira sëñ Fall lii la waxoon
bu ngeen wuysee woote bi ci nin ko diglee yaakaar naa ñu am ci texeg àdduna ak texeg àllaaxira kay sëñ Fallu dana ko ci am wa hajjatan liman bud'ufin irbada wa hujjatan ala muxaalifin xada moo tax ku màggali di suppikeem ba jihaad nga xaj nga umra am nga yool ba mbokk yi bu doon waxtu yi may nañu ko xoolal jàng alquran li ci sëñ Tuubaa wax benn araf boo jàng am nga ci fukki tuyaaba kon ka wàcc ay kaamil ku sëñ Muntaxa diglee ku ko man ñetti kaamil wala ñaar ba ci benn ku ko mënul nga teral nga jox tiraanga kuy wàcc kaamil ngir ñu gàttandoo ko bis bi kon alquranu karim mooy cosaan li ci li ñuy digle ginnaaw bernde gi nga xam ni mooy cosaanu màggal gi kon loolu am solo la muy kenn ku ne am na lu man ni ko sëñ Muntaxa waxe man ngaa jàng alquran waajale ko màggal gi ñetti kaamil ba lu ko ëpp wala ñaar wala benn wala sax isib moom nga man ñaari isib nga man am mayta ba naasi nga man jàng ko def ko addi Sëriñ Tuubaa ci màggal gi mënu ko am na ngant mënta jàng alquran na yëkkati teraangaam jébbal ko ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim dugg ci biir ndigalu sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér Sëriñ Tuubaa nee na alquranul karim ci laa yaakaare mucc àdduna ak alaxira kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan waxaat na feneen kitaabun bihi narju minallaahi ismatan alquran ci laa yaakaare yërmande suñu borom alquran ci laa yaakaare mucc kon loolu lu am solo la ñu war koo bàyyi xel bu baax ci alquran ak Serigne Touba daan na wax naan sama waa kër buñ ko waxee ñam ci jublu mooy ñam nekkaloon ten wattu téere borom bi daan ko jàngal alquranul karim même sax bam nekkee njaareem ban ne ko nangami nit mooy moom nga sañ a nekkal juróom fukki nit su ma jumul ci lim bi ni ko moom rek nga sañ a nekkal ca njaareem dafa wax nan ma tànnal ñi mokkal alquranul karim kon sëñ Tuubaa léppam alquran la kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakkantu téere yi borom bi nekkal na ma nekkal naa ko moo tax may tukki mu ni maa ngi ànd ak alquranul karim sëñ Tuubaa neen loolu la yóbbuloo rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi sama àndandoo mooy kan yow Sëriñ Tuubaa nee na alquranul karim mooy sama àndandoo rafiqi kitaabullahi téere borom bi di alquran mooy sama àndandoo ak faneen fu bari fu mu ko wax kon loolu am solo ñu war koo xam alquran ak Sëriñ Tuubaa ba àjjana jaawatullah bi kitaabihi ila duxuliya jannatuhu dëkkaale naag yàlla ci alquran ba fan ba tàbbi àjjana kon alquran karim lu am solo la moo tax màggal gu jot ña jiitu sëñ Muntaxa daan ko soññee jataay bii muy ren ji sëñ Muntaxa mu baax mi soññee ko ku ko man ñetti kaamil ku maanaam ñetti kaamil wala ñaar ba benn bu ku ko mënul am na loo mën a yëkkati ci sa alal nga jox ko ñuy jàng alquran karim lépp rek day dugg ci biir màggal gi ak waajal ko naka noonu léeg-léeg aw ñam lu am solo la loolu moom jàpp naa ni duñ ko jàngal kenn rawatina ku nekk am murit waaye njariñ laa la bëgg a wax benn wax na ni benn tibbub ñam nga joxe ko ku xiif moo gën tabax junniy juma allahu akbar ku xiif soxla lekk nga jël benn tibbub ñam jox ko wax na ni moo gën tabax junniy juma benn juma ju toll ni am kaaf ku ko tabaxal yàlla suñ borom tabaxal ko kër ci àjjana yénti ma ko wax sallallahu alayhi wa sallam ku tabaxal yàlla néeg bu ab néeg doon dafa tudd ne ak kaaf ngir tuuti waay ba yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana te xoolal benn tibum ñam gën tabax junni juma kon mbokk yi bernde yi nii def li ci nekk ci tuyaaba kenn xamu ko ku dul yàlla nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax ba tey foofu sax yonent bi wax na ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wattandikul sawara na ngeen wattandiku sawara mooy na ngeen moytu sawara donte da ngeen di saraxe lu toll ni xaritu tàndarma mbokk yi nee na nga jël xarit bi nga saraxe ko ngir wattandi ci sawara kon ki jël tibbum ñam ki jël ay bernde ay xéewal def ko ci màggal gi tuyaaba ji mi am nan lay toll moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni ku ko man li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem ci benn nettali bi na ko ci def ci màggal gi ba tey sax wax nañ ci benn nettali boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ Abibu koo xam ne am na ak gàllankoor bu mënta génne bernde ngir ak ñàkk na dem fan defare xéewal ya mu xéewlu ca te fas
na ca xewlu te fas li nett leen ko ci sëriñ Tuubaa mu bàyyi ko sëñ Abibu kon sëñ bi bëgg ñëpp jariñu waaye lu am solo la ñu bàyyi xel baax Cheikh Mamadou Fadil ni mu diglee màggal bi naka noonu ziyaare ji boroom xam-xam yi naka noonu nit ñu baax ñi ziyaare ji nit ñu baax ñi muy sëriñ si ak lépp loo xam dafa jaar ci yoon woowu kon li may wax képp ku jóg di màggali ginnaaw bu yéeneem sellee te lu am solo la nag yéene ji ñu bee salaat ko sëñ Muntaxa loolu wax nañ yëkkatiwaat yéene yi nañ ko bee salaat nañ bee salaat yéene yi ñi ngi jóg ngir wuy ji Serigne Touba ñi ngi jóg ngir mbégum Serigne Touba ndax dafa waxoon ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bi bu dellu see nag ma ci santal sama borom kere wax naa ko ci ñi doon safar ni leen man fenn laa gis Serigne Touba mu ngi fiy sàkku ñu dimbali ko ca Serigne Touba tukki bi li muy mitti ak coono yi ngeen di dégg yépp fenn rek laa gis Serigne Touba mel ni dafay sàkku ñu dimbali ko ca lan la mooy ñu santale ko boroomam shakarahu kulliya lakin an ajas bi shukrihi Serigne Touba loolu la an shukrihi man daal sant sama lépp sama xol sama làmmiñ samay daa samay xalima lépp sant na yàlla waaye lottu naa ni xam naa ni mënuma sant yàlla na mu ware kon na ngeen ma santale borom bi subhanahu wa taala moo tax ma ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bu dellu see nanga ma ci santale sama borom kon lu am solo la ñu beesal yéene ji xam ne ñi ngi jóg ngir lan ku liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko ku liggéeyal yonent ba yonent bi gërëm ko ku liggéeyal ñeenti saxaaba yi gën a jege yonent bi sawa sa muy Aboubacar Omar Ousmane ak Ali ban gërëm leen ku liggéeyal wàll yi ngay dégg yépp si Abdou Khadir Jeylani si Ahmad Tijani ak mboolem wàll yi ngay dégg yépp Serigne Touba nee na gërëm nañ ma kon ku am gërëm yépp dafa maam Sëñ Touba dafa boole mboolem luy ay ngërëm fu lu baax nekk Sëñ Touba dafa dugal loxoom ba yàlla jox ko boole na lépp lu yàlla gërëm Sëñ Touba da koo boole yàlla da koo boole jox ko Sëñ Touba illa ya xaadallah ma lam yakuni wala yakun abanil mumkini firi yaatu la yàlla wommatal na ma loo xam ne musu ko wommatal kenn te du amati bismillahi yan muulu haayi bila manaahi wala intihaay ñi ngi koy jàng ci mawaahibu ci turu yàlla lay tàmbulee man Serigne Touba bismillahi ñu ni ko looy bëgg a wax yan mu lu haayi samay may man Serigne Touba day yëkkatiku bila manaahi amul fu muy yam amul ab daytal fii la yam déedéet day gën a yëkkatiku ba faaw bismillahi yan mu lu haayi bila manaahi wala intihaay Sëñ Touba ko ci mawaahibu kon mbokk yi ñi ngi jóg ngir wujji Sëñ Touba suñu yéene bu sellee ñu xam pas-pas bi ñu tax a jóg lu am solo la ndax bu yéene ji desee rek day mën a gàllankoor lu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy gàddaay jóge Màkka dem Madina Munawwara dafa am ñu gàddaay ànd ak moom waaye ba mu am lu mu yëg bëgg ñëpp seen jëf sell te yàlla tax dafa wax ni képp ku gàddaay ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana am yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye képp ku gàddaay ngir àdduna képp ku gàddaay ngir am soxna sumu bëgg a takk na xam la tax mu gàddaay moom la fay am kon képp ku jóg di màggali ngir jëmi Serigne Touba nga sàmmonte ak sati Sëñ Fallu wax lépp loo ci yaakaar ci àdduna ak àllaaxira di nga ko ci am waaye képp ku jóg itam ngir laneen loola la cay am Sëñ Touba waxoon na ni képp ku ma yaakaar àllaaxira jaaxaluma ndax danaa ko fa defal loo xam ni mënu ko képp ku ma yaakaare àdduna danaa ko jox ndax àdduna am naa ko ba mu doy te soxlawuma ko waaye ki ko jaaxal mooy ki ko bañ kon yéene ji bu sellee mbokk yi jóg na ngir dem Touba la ci ëpp solo mooy ñu sàmmonte ak teggin yi Sëñ Muntaxa fàttali na ko ci soññee bi nan sàmmonte ak wormay dëkk bi wax na ni ndaw ñi jeunesse bi ñoom ñoo war a gën a taxaw ngir sàmmonte ak wormay dëkk bi buñ gisoon kuy def naka sa dul noonu sax ñoom ñoo ko war a jubbanti kon yow bul def lu lay jubbantee lu may njuumte Sëñ Muntaxa loolu la wax ndaw ñi ñoo war a góorgóorlu ci sàmmonte ak ormay dëkk bi ndaw ñi ñoo war a gën a góorgóorlu ci sàmmonte ak ormay dëkk bi ndax dëkk ba kat Serigne Touba da koo ñaanoon boroomam ba yàlla may ko wax nan baatu Touba aw tur la garab gu nekk ci àjjana yàlla ñu ko yàlla may garab gu tudd Touba garab ga niñ ko misaalee doo xaj si waxtu wi ngir ak yaatoom ak guddam ak seddam garab bu yéeme la
sëñ Touba tur woowu la duppee Touba gi. Touba ak garab la gu nekk ci àjjana niñ ko nettalee yàlla baax ko sëriñ Touba ba mu ko fa yóbbu dani lan li tax ma sanc Touba mooy haajara dama faa gàddaay ngir lan li ihyaay sunnatihi ngir dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo tax sëriñ Touba dem Touba moo tax ma fa dem àgg ma ni maa ngi sant yàlla mi nga xam ne woman na ma ba andi ma Touba dafa sant yàlla ba mu demee Touba. kon mbokk yi lu am solo ñu war koo bàyyi xel bu baax ginnaaw yéene ji sell na sàmmonte nan ak ormay Touba la ca des moo di jaamu yàlla yi nga xam ni farata la sëñ Touba déglu ko fu nekk nañ ko sàmmonteel. ëpp naa màggali di faat waxtu julli ëpp naa màggali di jaxasoo diggante góor ak jigéen ci anam goo xam ne leer na la saytaane ak bànneex ëpp naa màggali di sol loo xam ni dalay leer ni Serigne Touba gërëmu ko yàlla moo ko tere ci alquranul karim ëpp naa màggali di fa jëflante boo xam ni xam nga ni yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko Serigne Touba gërëmu ko kon lu mat a bàyyi xel la Serigne Touba dafa ñaanoon ci Matlabul Fawzayni wal tusbitan fii jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahban yaa hakim yow borom bi maa ngi tàllal samay loxo jëme ko ci yow di la ñaan mbooloo moo xam ne nii sax Touba di fa joxe julli juróom mbooloo moo xam ne nii sax Touba di fa joxe julli juróom moo tax li fa jaaroon lépp ci corona ak yooyu xam naa dañ ko fiy dugal rek taxul jumaay Touba manqué julli juróom mbooloo moo xam ne dañuy taxaw julli juróom mësu ko manqué Touba jumaa ja mësu ko manqué li fi jaaroon lépp corona xam ne jàkkay jumaa yi yëpp da leen a tëjoon ngir sàmmonte ca nan ko waxee woon jumaay Touba mu bokku ci woon waxtu wu nekk mbooloo dafay julli sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ku yàlla yeel sëñ Touba ko ñaanoon wal tusbitan fii jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahban yaa hakiim yow yàlla mu xereñ ñi yaa xereñi lépp lu fi mën a jaar ak lu mën a doon maa ngi lay ñaan mbooloo muy taxaw julli juróom fii ci Touba kon ëpp naa def julli ji ëpp naa def màggali faat waxtu julli Serigne Touba dañuy wax ci Masaalikul Jinaan lii lu am solo la waxi Serigne Touba lay nettali nee na bari nañu waru ci aj màkka la wax xam ni ku aji màkka moom mën na faa jaare mu nekk passeport mu àjjana yàlla na ko yàlla def ci ñi aji màkka bari nañu waru ci aji màkka waaye dañoo la leen ci yóbbu rek moo di imaam ñëw na wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu